nga xam ne ñoo baaxoo di ñu bàyyi xel saa yu weer amee ñaar fukki fan ak juróom-ñeent fii ci jumaa ju mag ji nekk Touba di dëkkub Cheikhuna Ahmadul Khadim nooñu ko baaxoo defee di ko ànd ak commission bi nga xam ne ñoo koy saytu ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa ci njiitul Serigne Mouhamadul Mamoun Bousso waaye Serigne Abdou Diop imam ànd ko ak waa daayira Muxaddamatul Xidma ci teewaayu Serigne Abdoulahad Bousso Makhtar ak bokk yi mu àndal. waaye ci kàddug Serigne Bachirou Mbacke mu Serigne Abdoul Khoudous nekk ca Darou Mokhti waaye Serigne Moudou Mbacke si mi nga xam ne moo jiite représentant xalif général des mourides yi ak commission bi nekk Dakar waxtu wu ne danañ baaxoo di àndandoo di ko taatan suñu taatanee ba waxtu jot it danañ jokkoo ak Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha leeral ko li nga xam ne moo jot a xew ginnaaw boo xamee ne julli nañ timis ba noppi Serigne Abdou Diop imam dana ko yéene ci jumaa ji wax ne ku ci xam lu wér nga ñëw yëgle ko. suñu noppi nag dañuy àndandoo jàkkaarloo ak tali El Hadj Babacar Kébé Ndiouga yàlla na suñu borom doole njéggalam ak yërmandeem waaye xam ngeen ne tey Touba day taw ñu ngi jàkkaarloo ak kër Serigne Saliou kon damay bàyyee kàddu gi ak Serigne Abdou Diop imam mu leeral ñu li nga xam ne moo bàyyi ko ci commission bi nekk Touba. wa rahmatullahi taala wa barakaatu waaw ni ko sëñ Fallou Gassi la waxee rek muy nan ko baaxoo def nañ ko muy ñaar fan ak juróom-ñeent ci weer wu ne danañuy yebal ci jumaa ji ñu yéene fi wax ne ñu séntu weer wi sëñ bi nee nañu séntu weer wi te lu ci waaye xam nga ñëw yëgle ko bu ñu ko defee it yàlla dogal na day taw waaye teewut fi baaxoo toog mu ci biir kii bi ni ngi fi toog noonu mu wax jàkkaarloo kër Sëñ Saliou léegi di séntu weer wi bi ñuy séntu weer wi it yàlla dogal na noo ngi jokkoo gox yi waaye mboolem gox yi ñi fi téléphone yi ñëpp dañoo wax ne gisuñ ko te li ci ëpp ci gox yi dafay taw bi ñu defee noonu ba waxtu wi jot na nga xam ne sone nañ gee ci leen jokkoo kër Sëñ Muntaxa yëgal ko mu yëgle ne kon manes naa yëgle ne weer yu feeñut kon ñu xam ne weer yu feeñut àllarba suuf ji mooy mottali weeru tabaski bi kon ñu xam ne àllarba suba ji mooy mottali weeru tabaski bi alxames doon benn fan kon nag ñenn ko ñëpp xam ne léegi weer yu feeñut léegi suba dañuy mottali fan weer ci weeru tabaski bi ginnaaw suba di alxames di benn fanu tamxarit bi kon na ngi ñaan sëñ bi yàgg lool te ànd ak wér te sant mboolem ñi ci jàpp ñëpp ci wàllu Muxaddamatul Xidma ak rajo xeeti rajo yi fi dikk lépp buñ ci tuddee sëñ Gërës si la mu daanaka lépp dugg na ci seen biir asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. lii mooy kàddu yi nga xam ne moo bàyyi ko fii jumaa ju mag ji ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha ànd ko ak commission séntu weer wi ak waa daayira Muxaddamatul Xidma wasalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu.